aca nuyooti naa leen comme ni ma leen di nuyoo chaque jour tey nag yeewu nañ si jàmm ak salaam biir Mbour ñoo ngi toujours biir Mbour comme li ma leen waxoon rek li ma leen digaale woon ak yéen dañuy dugg nànk xool fonde bi xool fan la toll xool mën ay nu muy boyee xool buy bi xool tubaarkàlla nañ xool fonde bi ci biir daal di xool aca dañuy dugg ci biir kër gi nànk daal di xool fonde bi fu mu toll ñu xool gars yi ni ñuy fondee ma xool mbana bi buy bi bisaab bi ah nañ dem xooli fonde ba ca biir aca fonde baa ngi noonu matt yaa ngay di tàkk mbana ba tegu na fonde bi di bax tubaarkàlla xaw ma ndax nag bisaab nañ ko wala buy nañ ko mais daal ni muy baxee ni daal fonde gi daal mi ngi yóotata di damay ragal daan mën a bi yëpp papa fonde gi waaye duñu def lu dul dugaat biir Mbour rek xaar fonde bi pare ñu sukkar ko daal di naan waaye nañ dugg biir Mbour xool gars yi ni ñu yeewoo salaamaaleykum nuyu naa leen yéen a ngi si jàmm yéen a ngi si jàmm bu baax baal leen ma de dégg ngeen ma chérie maa ngi ci jàmm yaa ngi ci mbana bi de maa ngi ci mbana bi kay lan mooy fonde kankuran lan la jëriñ la loolu xaw ma si dara ay waay laaj wax leen maire baa ngi ne awa awa ñi ñoo xam ci affaire loolu Adama Seye aca Adama Seye lu muy sotti ni buy lay sotti buy la nekk di sotti ah buy day am ci fonde bi buy ak lan lay am buy suukar loolu lay am moom fonde ak muskat fonde bi pour ñëpp la wala fonde bi ci lël bi lay dem fonde bi pour ñëpp la ak lël beeg ñëpp képp ku ci yàlla boole rek nga barkeelu ci baax na papa sama xarit bi dafa ragal caméra mënu maa waxtaan ak moom mais fonde baa ngi nii mbana fonde baa ngi nii comme ni ko ñëpp di defee biir sant su biir coose ñu ngi fonde cosaan la fi képp ku jongal da ngay xëy def ay fonde yu baax def say buy ak say muskat fonde kankuraan nag fonde lël fonde soose munta ñu roog beneen même bu ñun ñi soose yi buñ ko toggee di ba pare toggaat ko suñu kër bunta am même goût loolu cosaan la fi dégg nga moom la ñuy xëy def ndékki ñëpp ndékki ñun ñi ngay gis nii ñu ngi teg mbana waane jongaluñu cosaan la fi dañ daan jongal nit ñi di ñëw dëkk bi yëpp ay dëkk ñooy wàcc si fii da ngay gis duñu am fu ñuy lekk fu mu nekk nii bu paree da ngay gis ñu rang ñu ñëw fii nañuy ñëw ndékki moom day defar nii rek pour ñu ñëw ndékki ak yëpp parce que cosaan la fi bi ñu joggalee dañ ko doon def léegi joggalatu nit ñi dañuy ñëw di laaj muy teg bés bu nekk di séddale ndékki yi ba ñu paree gis nga ndugu baa ngi ne dañuy def ceebu yàpp yu baax def ay plate lu mot 50 plate teg ko fii ñëpp lekk xewlu soose yi la noonu la cosaan la fi ñun jongaluñu sax waane boo demaatoon ci kër yi ñuy jongal ñu ngi def ay banay mbana cosaan la fi daal fonde mi moom c'est obligatoire le matin nga def fonde yu baax yóbbu lël ba njulli yi si la ñuy ndekki duñu lekk ay mburu selibé yi tam si la ñuy ndekki ak ñëpp waaw noonu la merci beaucoup papa gis nga ni fonde bi di demee comme chaque week-end comme nuit blanche bu jàllee ba pare matin bi dañuy ñëw ñoom ñu teg seen fonde def seen mana ñoom amuñu njulli ci lël ba waaye dañuy teg fonde ndax nit ñi ñoo ko tàmm si ñoom moo tax kontaan nañ si ñoom itam ci accueil beeg yooyu noonu yëpp dañuy dem xool gars yi rek si biir Mbour comme niñ leen ko waxee découverte biir banlieue production nañ leen dem ñëwaat yaay nuyu naa la waaw sant ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax yaa ngi ci jàmm sant Serigne Touba rek naka dimanche kankuran beeg sa nuit blanche démb waa gis nga nuit blanche bi da neex na wax dëgg yàlla dimanche kankuran moom mooy loolu barke Serigne Saliou Mbacke wax dëgg yàlla ñun moom ñoo ngi kankuran yi macha allah te dañ ciy gis suñu bopp barke Serigne Saliou Mbacke wax dëgg yàlla dañ ciy gis suñu bopp baax a baax yaay gis naa fi solom la gis naa fi tol gis naa fi ñoomin mandarine ak yooyu noonu daa mel ni yii day dox ci kankuran bi de waaw day dox moom ak mboq ak gerte lépp day dox moom wax dëgg yàlla ak ndox tamit wax dëgg yàlla lépp day dox dëgg yàlla macha allah moom njaay mi moom macha allah wax dëgg yàlla neex na moom. ñu gis ni kankuran da ngeen di invité ay gan. invité leen ñuy ñëw naan si fonde
añ si mu mel ni événement parce que dafa mel ni septembre bu ñu ko waxee rek mooy Mbuuru événement lan nga gisee nan yow bi nga ñëwee Mbuur bi nga juddoo Mbuur ba tey jii ba nekk si nii lan ngay wax xale yi ciy topp man de wax dëgg yàlla nit moom wax dëgg yàlla jógee dëkk ak dëkk ñëw fi tamit wax dëgg yàlla nga war kaa teral ba mu teet barke Serigne Saliou Mbacke xam nga nit ki kenn ku nekk jaboot nga xam nga kenn ku nekk da ngay def kum sa doom nit ki jógee ba këram ñëw fii nii macha allah war nga kaa teral jox ko mu lekk jox ko mu naan tubarkalla barke Serigne Saliou xam ne su demee ëllëg ne kër diw de wax dëgg yàlla macha allah dëgg yàlla ñun laal loolu laal la ñuy def laal. yaay kontaan naa si yow léegi dañuy def ñu dawi ji kankurang xool Mbuur tey nu mu demee merci beaucoup yaa booy mi ngi noonu papa gis nga sama yaay moom mu ngi ci table bi mi ngay jaay ñoomin solom ñoomin tol tubaarkàlla sant su tamit daal neex na ndax jàmm mi ngi fi lépp ngi fi biir Mbuur nañ doxantu rek gën a doxantu rek xool Mbuur lu fi ne